أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk julit yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci sangu sang yi di sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu ñëpp nuyu bi gën a sell mooy nuyub lislaam mooy jàmmi yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na ko yàlla def ci ñun mu mel ni dellu si waat nañ ci suñu tafsirul quran bi nga xam ne ñi ngi koy ànd ak yéen ci diiru weeru koor wi insha allah tey nag ñu ñëw ci suñu ñaareelu dars ci suratul baqara foofu la ñu war a commencer suñu borom bi subhanahu wa taala di wax ak yeneen yàlla Muusa ci aya 67 mu ne mu koy wax naan ko muy wax ne wa iz qaala Muusa li qawmihi inna allaha ya'murukum an tasbahu baqara lii nag dafa am benn xissa bu muy nettali fii mooy xissa bani israila mooy ñi nga xam ne dafa am benn waay boo xam ne dañ ko rayoon ndax dafa amoon ku ñuy wax asar ibnu xayluux boobu jaamukatu yàlla bu sell la woon bu mag doon dem ci yenent yàlla Muusa di jàngi nekkoon ku baax asar moomu nag mu ngi amoon doom bu ñuy wax Iliyab muy doom bu góor mu jënd nag moom taxutoon mu néew doole taxutoon mu am doole kay laa wax dafa xawoon a néew doole waaye lam amoon ko bon mu jëndoon ci benn nag bu rafet joxoon ko soxna si ne na ko yeew ci ginnaaw kër gi nga xam ne bu ëllëgee même bu fi jógee bu fekkee ne benn nag boobu rek la doomam di doon ci moom mu doon ci moom te doom jooja mooy Iliyab ibnu asar ibnu xayluux ndax asar xayluux mooy baayam asar moomu nag moo jur Iliyab moomu nag moom la baayam bii di asar jëndaloon benn nag bu rafet léegi asar moomu tam amoon na benn xarit bu ñuy wax Sam'un ibnu Naftali xaritam la woon ñoom ñaar ñoo doon ànd di dem ci ki nga xam ne mooy yonent yàlla Muusa di jàng Sam'un moom itam amoon na benn doom bu jigéen bu ñuy wax Rufqata kon ñoom ñaari xarit yi kii am na doom bu góor muy asar ibnu xayluux am na doom bu góor tuddee ko Iliyab kii moom am doom bu jigéen tuddee ko Rufqata léegi nag ñoom ñaar ñu waxtaan asar ne doomam bi de su màggee bëgg nañu jël doomu xaritam boobu di Sam'un mooy doomu xaritam bi di Rufqata muy doom bu jigéen te xarit bi mooy Sam'un mu ne dafa bëgg ñu jël doom ja may ko moo tax nit booy mébét da ngay mébét rek lu rafet boo mébétee lu rafet même boo fi newul yàlla mën na yeggali mébét booba léegi nag am na keneen ku ñuy wax dégg nga Shu'ur ibnu Naftali xam nga Shu'ur ibnu Naftali ak Sam'un ibnu Naftali kon ñoom ñaar ñoo bokk baay ñoom ñaar ay doomu baay lañ léegi Sam'un moo jur Rufqata Shu'ur mi moo jur Naadaat ibnu Shu'ur ibnu Naftali Naadaat ibnu Shu'ur ibnu Naftali kee di Sam'un ibnu Naftali léegi nag Naadaat mii moom bàyyi taxam bi te mooy Shu'ur dafa amoon alal
waaye amul doom bu góor te léegi si jamono jooja xam nga booba diina l'islam bi ñëwagu doon si jamono jooja doom ju jigéen du mën a donnu ndax doomu jigéen boobu dañ ko xaw a suufeel wala buy donnu tam la muy donnu bu ko jëlee doomu baay taxam ya dañuy jël la sa des ndax ñoo ko say ëppale léegi nag naanaat xam ne moom su kii génnee àdduna baay taxam bii moom moo war a donnu alal ji ndax moo siy ëppale sax doomam ji ndax doom ji jigéen rek la fi bàyyi naanaat nag léegi ne day dem rey baay taxam boobu di Shu'ur dégg nga léegi di Sam'un kay bi mu demee rey ko rey yu yongaan xam nga rey yu yongaan mooy lan daf ko bett rey ko bi mu ko reyee ba pare nag watat ko yóbbu ko ci pegg benn kër bàyyi ba fajar jot mu daw njëkk fa ñëw gis ko ba pare nag nar koo jiiñ waa kër googu ne leen yéen a ko rey léegi moom bëggoon na benn jiiñ leen ko ñu ne ñoo ko rey mu laaj leen diya ñu yëkkatiwaat xaalis dolliwaat ko boole ko xaalisu kee pour mu mën koo doon ah ñooñ ko jiiñ ñoom itam bañ mbir mi jaaxal leen lool ñu góorgóorlu ba sonn mënuñu ci dara ñu ne waaw lii nag il faut ñu dem ci Moussa pour mu àtte ba ñu demee ci yonent yàlla Moussa ne leen léegi benn pexe moo fi am mooy da ngeen di dem ngeen jëndi nag bu ngeen jëndee nag ngeen rendi ko su boobaa ma àtte leen gaa yi ne ko waa yow Moussa dag ñu nar a foxee ñun suñ mbokk génn àdduna ñu toog di jooy xamaguñ nu ñuy def nga naan nañ dem jëndiwaat aw nag ñëw rendi ko pour nga àtte yi loolu moom dag ñu nar a sonal Moussa ne leen àtte bi foofu rek la mën a jógee nag moom il faut ngeen jëndi ko ah gaa yi nag commencé dem di wëri li nga xam ne moom mooy nag wa léegi nag mu ne wuti leen nag gaa yi ne ko waaw nag wa nu mel waaw ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya waxal yàlla mu wax ñu nag wi nu mu mel Moussa ne leen yàlla nee na nag wa dafa nekk nag woo xam ne nekkul lu màggat lool waaye nekkul xale lool kon ci diggante bi la nekk gaa yi naruñ ko xoon def ñu demaat wëriwaat ba sonn ñu ñëwaat ne ko Moussa waxal yàlla ne ko mu waxal ñu nag wa nan lay mel mu ne ko nag la woo xam ne dafa jaune couleur bi nag dafa rafet sooy jàkkaarloo moom rek da ngay kontaan gaa yi del ne ko waxaatal yàlla ne ko mu wan ñu nag wa nan la mel ba léegi ñun xamaguñ nag woo waaw ndax nag yi dañoo niroo si suñu côté lool mu ne leen yàlla nee na nag wi daal dafa nekk nag woo xam ne dañ ko yeew nekkul wu ñuy takk di root ndox nekkul nag woo xam ne dañ koy bayee dañ koy yeew si benn place rek nag woowa ngeen war a jënd ndeke booba xikma bi yàlla nar a def mooy Iliyaab nii nagam woowa lañ war a jënd suñ ko jëndee Iliyaab am xaalis pour mën a ñëw takk Rufqata alal ji mën a delluwaat léegi mébét ba ñu seen ñaari woy jur yi mébétoon muy Asaar ak Sam'un ñaari mébét yooyu ñu mébétoon nga xam ne Asaar doomam ji di Iliyaab moom la bëggoon mu takka doomu dégg nga Sam'un bay Rufqata léegi nag yàlla def pour ñu dem jëndi nag woowu ba ñu ñëwee nag kii Iliyaab jaayee leen nag walu cher pour ñu jënd ko moom mu am alal gaa yi jënd nag wa yóbbu nag wa ñu dal di ko reen waaw ba ñu yeggee ba rendi nag wa pare nag yéen ci yàlla Moussa ne leen jël leen si nag wi dara ñenn ñi ne geen ba lañ jëloon ñenn ñi ne déedéet dañoo dagg si yàpp wi rek mu ne leen dóor leen ko ñu dóor ko ki génn àdduna bañ ko dóoree rek mu decc ne diw sama doom dégg nga mu ne Naadaat ibnu Shu'ur ibnu Naftali Naadaat moom mooy ki nga xam ne moo ma rey bett ma rey bi mu waxee loolu ci la dee àtte ba jeex waaw loolu rek moo ko fi taxoon a ñëw waaye loolu yëpp bu ñu koy yàllay nettali dafa am lu tax mu ñu koy nettali mooy dafa bëgg ñu xam ne dekki am na ndax lan jël nañ lu dee dóor ko ci lu dee mu dekkal ko waxloo ko kon su boobaa war nañu gëm ne dekki am na loolu rek la ñuy yàlla bëgg a jàngal fii dégg kon mu ngi noonu moo tax mu ne wa fàttalikul is qaala ba mu waxee Muusa li qawmihi ñeel nitam wa ne
inna allaha naka yàlla ya'murukum dana leen digal an tasbahu ngeen rendi baqaratan nag xaalu ñu ni ko atattaxisuna ndax dang ñuy jàppee husuwan ak yëjji ndax dang ñuy ñaawat qaala mu ne a'udhu maa ngi muslu billahi si yàlla an akuna ba ma nekk minal jahilina bokk suñuy réer qaalu ñu ne ko ud'u ñaanal lanaa ñeel ñu rabbaka sa borom yubayyin mu leeralal lanaa ñeel ñu maa hiya lan mooy atu nag wax dégg nga lan mooy atam ya ndax màggat la walla qaala mu ne innahu naka yàlla yaqulu wax na ne innaha naka nag wi baqaratun nag la boo xam ne laa faaridun nekkul nag woo xam ne bu màggat la wala bikrun nekkul xale lool awaanun dafa digg doomu rek bayna zalika ci diggante mag ak ndaw kon nag fafalu def leen maa tu'maruna liñ leen digal qaalu ñu ne ko ud'u ñaanal lanaa ñeel ñu rabbaka sa borom yubayyin mu leeralal lanaa ñeel ñu maa lawnuha gis nga fekk maa hiya ga ñu waxoon at ma lañ soxla woon ñu wax leen dégg waaw maa hiya kon at ma lañ bëggoon ñu wax leen ko qaala mu ne ud'u ñaanal lanaa ñeel ñu rabbaka sa borom yubayyin mu leeralal lanaa ñeel ñu maa lawnuha ban couleur la nag wi am qaala mu ne innahu naka yàlla yaqulu wax na ne innaha naka nag wi baqaratun nag la woo xam ne safraun bu jaune la ñu koy wax gel ci wolof dégg nga faaxihun bu fés la lawnuha couleur ba tasurru dana kontaan loo annazirina ñu koy xool nag la woo xam ne boo jàkkaarleeg moom rek da ngay kontaan qaalu ñu ne ud'u ñaanal lanaa ñeel ñu rabbaka sa borom yubayyin mu leeral lanaa ñeel ñu maa hiya lan mooy nag wa dégg nga maanaam nag wa bu fekkee dafa am tur wa lan la su fekkee dafa am mandarga bi lan la ba nga xam ne ñun buñ jógee rek xam fuñ jëm waaye xam nga lu tax ñu gindee bañ ne innal baqara tashabaha alayna naka nag yi kat dañoo niroo ci ñun dégg wa inna naka ñun insha allahu baatu insha allah googu moo leen dimbale bu neexee yàlla la muhtaduna danañu gindeeku qaala Muusa nekk innahu naka yàlla yaqulu wax na ne innaha naka nag wi baqaratun nag la boo xam ne laa zalulun nekkul lu ñu tàggat tusiiru muy jeqi al arda suuf si wala tasqi duñ ko arrosé tam alxarsa mbay musallamatun nag la woo xam ne wu mucc la laa siyata amul beneen couleur boo xam ne rax na ko fiiha si moom amul beneen mandarga lu jaune bi mu am dara raxul ko si xaalu gaañi ne al aana léegi jita dikkee nga bil xaqi ci dëgg al aana jita bil xaqi ñu ne kon léegi wax nga dëgg léegi nag am na lu ñu xasaf foofu dégg ndax dañu wax ne xasuma yu alam jaisun xam lu ñu xasaf lu ñu xam dagan na dafa tëb rek nañ ñi rendi ko kon yow loo ci xamee dem nañ waxaale nañ ko jënd nañ ko fay nañ xaalis bi indi nañ ko fa zabahuha ñu dal di ko rendi dégg fa zabahuha ñi rendi nag wa ma kaadu jege wuñu woon yafaluna di ko def mu ne wa is qataltum fàttalikul ba ngeen rayee nafsan bakkan bi fa daratum ngeen di jeñente fiiha sa bakkan booba wallahu yàlla muxrijun aji génnee la maa kuntum la ngeen nekkoon taktumuuna di ko nëbb fa qul naa wax nañ ne idribuuhu dóor leen kii nga xam ne moo génn àdduna bi baax di haa lenn lu jógee ci nag wax ngeen koy dóor dégg nga bañ ko dóoree mu daal di dekki wax ki ko rey yàlla ne kazalika naka nii yuhyi la ñuy lay dekkale allahu yàlla almawta way deey wa yurikum nal noonu la leen di wane ayaatihi aayam yi laallakum ndax yéen taaqiluuna ngeen am xel lii rek la soxla woon waaw ñu gëm ne dekki am na mu ne summa xasat topp mu waw qulubukum seen xol yi yéen banu israila min ba'di zalika ginnaaw ba ngeen de gisee loolu seen xol yi waw fa hiya xol ya kal xijaarati mu ngi mel ni xeer mu ne seen xol yi dafa dëgër ba mel ni xeer mu ne aw wala ashaddu sax moo gën a tar xaswatan ak waw ndax lu tax mu ne wa inna min al xijaarati am na ci xeer yi lama yatafajjaru loo yoo xam ne dana balla dana xotteeku kay
muy ballee minu si moom al anhaaru dexi mu ne am na xeer yoo xam ne danañ toj am bën bën ba ndox man faa génne waaye yéen seen xol yi dafa dëgër ba dara mënu see dugg ndax tey dex gii nga xam ne moo ñëw Sénégal ci xeer la jógee boo demee mu ngi jógee Fouta Djallon ci Guinée Conakry fa la jógee ci xeer la jógee di waame ba yegg si fi jaar Mauritanie ba yegg si Sénégal tey boo xoolee loolu mu ne am na xeer yoo xam ne danañu toj ndox di génnee foofa wa inna min al xijaarati lama yatafajjaru minhu al anhaar waaw kon nag mu ne yéen seen xol yi dafa dëgër kanaa xamu ne xol xeer dégg yàlla rek dana tax mu toj ndax ragal yàlla ndax yàlla wax na ko ci alquran sax law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu qaasi'an mutasaddian min xasyatillah mu ne alquran su ma ko jëloon wàccee ko ci montagne bi day toj ngir ragal boromam subhanahu wa taala waaw dégg mu ngi noonu moo tax mu ne dégg moo tax mu ne wa inna min alxijaarati am na si xeer yi lamma yatafajjaru loo xam ne dana ball minhu si moom al anhaaru dex yi wa inna minha am na si lama yashaqqaqu mi ngi fi jeexantale si bu njëkk lama yashaqqaqu yoo xam ne dana xotteeku fa yaxruju mu génn minhu si moom almaa ndox wa inna minha am na si xeer yi yoo xam ne lama yaxbitu dana wàcc si peeku min xasiyatillah ngir ragal yàlla lu mel ni xeer wa yàlla dana waxee yonent yàlla Muusa mu ne wamallaahu déet yàlla bi gaafilin muy aji yëgadi xamma taamaluuna li ngeen di def yàlla nee na afa tatmacuuna ndax da ngeen di xemem ndax da ngeen a yaakaar an yuminu ba ñu gëm lakum ñe leen ñoom yahud yi te waxad kaana nekkoon na fariqun kuréel minhum si ñoom yasmacuuna daan dégg kalaamallahi waxu yàlla summa dégg nga yuharrifuunahu ñi di ko soppi mu ne bëri na si ñoom ñoo xam ne bu ñu déggaan waxu yàlla dañ koy soppi kon bu alquran ñëwee ngeen yaakaar ne dañ leen gëm da ngeen neex seen bopp dañ ko daan soppi min ba'di ma xaqaluhu ginnaaw bañ ko xamee ndax li tax mu utiliser fii baatu xaqal ndax bëri na xam fu muy jógee xelaat mooy jiitu pour xam am moo tax mu ne min ba'di ma xaqaluhu wa hum ya'lamuuna ginnaaw bañ ko xelaatee ba pare wa hum ñoom ya'lamuuna ñu xam ko ba pare soog koo changé seet la leen si neex loolu commencé woon nañ ko def ci alquran ndax def nañ ci ay kaamil yoo xam ne lu bëri ñu ngi ko doon changé ci alquran ginnaaw bañ ko jàngee ba settantel ko ci lañ ko commencé ndax ñëw nañ ne yàlla ne wa man yabtaxi gayra al islami diinan falan yuqbala moom ñoom ñi ñëw ne ñi dindi xayra bi ñu ne fa wa man yabtaxi al islama diinan falan yuqbal ñu ne ku jël l'islam kenn du la nangul yàlla ne la tajidanna ashadda annaasa adawatan lillazina amanu bu yàlla waxee no al yahuda ñoom dañoo ñëw la tajidanna gi ñu yokk ci benn alif ne laa tajidanna doo fekk ashadda naasi ñi gën a tarti nit ñi dégg nga ak mbañeel ci jullit yi mooy yahud nee na yahud yi gënuñoo bañ jullit yi te yàlla nee na ñoo gën a bañ waaye ñoom dañoo ñëw rek dugal benn alif nag mu nekk xarfu naf yi rek ñu teg ko fa kon nag yàlla nee na dañuy changé alquran waaye kañ lañ koy def min ba'di ma haqaluhu wa hum ya'lamun dégg waaw kon mu ngi noonu min ba'di ma aqalu dégg mooy ginnaaw ba nga xamee ne xelaat nañ ko ba pare ba xam yàlla ne ñoom yéeféer yooyu wa iza laqu bu ñu taseeg alladina ñi nga xam ne amanu gëm nañ qaalu ñi ngay wax naan aman naa gëm nañ waaw bokkoon na si ka leen jiite woon mooy Abdullah ibnu Ubay ibnu Zalul waaw moo tax am na doomam bu duggoon ci lislaam tax na ba bàyyam génnee àdduna mu bëggoon yonent bi jullee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam d'accord ndax doomam mu ngi ci lislaam mu dem ba nar koo jullee alquran wàcc yàlla wàcce aaya ba surtout tawba ne wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun ne ko bu leen jullee dégg kon dañ ko daan xam ba pare changé ko bu ñu tasee jullit yi ne gëm nañ waaye wa iza xalaa bu ñu féexee bu ñu delloo baaduhum ñenn si ñoom ilaa baadin jëm sa ñeneen ña xaalu ñi ngay wax naan atuhaddisuunahum ndax da ngeen di waxtaan ak ñoom bi ma fatahallahu la yàlla xamaloon aleykum si yéen maanaam suñ demee ndax da ngeen di xam melokaan bi yàlla waxoon ne yenente bi mujjee ñëw alayhi salaam nii lay mel ndax da ngeen leen koy xamal bi ma fatahallahu aleykum li yuhaajjukum ngir ñu dagg santeeg yéen bihi sa loola inda rabbikum ci seen borom afala taaqiluuna kanaa yéen du ngeen am xel yàlla ne waaw
ñoom bu fekkee dañuy wax lii di ko nëbb kanaa xamuñ ne yàlla xam na ko te yàlla bu ko xamee dana leen ko waxal awalaa yaalamuuna kanaa xamuñu ne anna allaha naka yàlla yaalamu xam na maa yusirruuna la ñuy nëbb wa maa yulinuuna ak la ñuy feeñal yépp yàlla xam na mu ne wa minhum am na ci ñoom ummiyuuna ñoo xam ne ay illettré lañ mooy ñoo xam ne mosuñu jàng te mosuñu gis ab téere laa yaxlamuuna duñu xam alkitaaba am bind mooy xamuñu si tawreet dara illaa amaani lu dul ay fen yoo xam ne dañ ko siy sos rek waaw ndax ku xamul dëgg luñ yokk si téere ba doo ko mën a xam mu ne wa inhum déet ñoom illaa yazunnuuna lu dul dañuy njort rek di wax fa waylun xur wa sa safara muy xuru mbugal lilladina ñeel na ñi nga xam ne yaktubuuna dañuy bind dégg nga alkitaaba téere bi aydihim seen loxo suma yaquluuna ñuy wax naan haza lii min hindillahi mu ngi jógee ci yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy falsifier aaya yàlla yi di indi loo xam ne nii bokkul loolu nag bu waxee bind firi itam da ciy bokkaale nga ñëw di firi dara te bi nga koy firi lu neex nit ki rek moo tax nga firi ko kon bokk nga ci ñi nga xam ne dañuy changer aaya yàlla yi dégg suma yaquluna hada min indillah li yaftaru ngir ñu jëndee bihi salwala samanan njëg qalilan bu tuuti yàlla dafa waylun xuru mbugal lahum ñeel na leen mimma katabat la bind na ko aydihim seen loxo yi wa waylun xuru safara lahum ñeel na leen mimma yaksibuna lañ ciy fàggu mu ne bind gañ ko bind danañ ci am bàkkaar waaye xaalis bañ leen di jox buñ ko lekkee itam day nekkaan bàkkaar kon mbind gaag lépp si yam mu ne waxaalu ñi ngay wax naan ñoom yahud yi nen lan tamassana duñu laal annaaru safara illa ayyaman lu dul ay fan yoo xam ne mahduda yu ñu lim la ñu ne ay fan rek lañ leen di yàlla lakk te ñu ne mooy fan yi ñu doon jaamu nag waaw waaye benn fanu safara rek yàlla ñu si yàlla musal waaw benn fanu safara ndax boo demee si rimaax bu Cheikh Umar Fuuti wala sax nga ne jawahirul maani laa bëgg a wax kay si jawahirul maani bi la ñaar yi ñoo ànda Cheikh Tidiane mu ngi fay wax ñu ne maanaam muy bisaal aljana yi ni ñu neexee nee na aljana ju njëkk ji soo gisee aljana ju njëkk ji laa wax nee na buñ jëlee woon benn chaîne ci aljana ñaareel ba indi ko ci aljana bu njëkk ba dañuy dem ba ñoom ñëpp dañuy gëlëm duñ mën a gis fuñ jaar ngir leeraay noonu la koy continuer di ko continuer ba sa aljana bu mujj ba kon boo fa jëloon dara indi ko ci bu njëkk bi rek safara itam noonu la mel yéen itam mu ngi wax ci hadis nee na kenn nit ki gën a sonn ci àdduna nee na boo ko jëloon dugal ko aljana benn seconde génnee ko ndax mos ngaa mos coono ci àdduna mën la man mosuma xam coono ndax fàtte na coonoom yëpp waaye ki gën a noppalu ci àdduna gën a féex nee na soo ko jëloon dugal ko safara génnewaat ko dugal rek génnee nee na soo ne ko yow ndax mos ngaa mos xewal mu ne man ba ma juddoo ba tey maa ngi ci mbugal ndax lépp lu mos a dund ci lu neex dara ko fàtte ñi ne ay fan ñoom ñu ne ay fan waaw ñu ne ay fan te fan boo xam ne nii mu ngi tolloog 50,000 ans juróom fukki junni at ñu ne ñoom ay fan lañ leen ciy bëggal ay fan dégg ñoom loolu lañu wax dégg ñu ne ñoom ay fan rek lañ leen di dugal waaw yàlla ñu si yàlla musal waaw kon nag ñoom loolu lañu wax waxaalu lan tamassana naaru illa ayyaman mahduda xul waxal ne atattaqastum ndax da ngeen di jàpp xendallaay si yàlla ahdan kóllëre falan yuxlifa du wuutee allahu yàlla ahdahu kóllëre mu ne am li fi nekk taquluuna da ngeen di wax naan xalallaay si yàlla da ngeen di wax si yàlla maa laa taalamuuna lu ngeen xamut balaa aha kay da ngeen dugg safara yàlla dana leen mbugal ndax man kasaba ku fàggu say atan lu ñaaw wa ahaatat peeg bii si moom xati'atuhu ay ñaawteefam fa ulaayika gaa ñooñu ashaabu naari ñooy waa safara hum ñoom xaaliduuna way sax lañ dakk fiiha sa safara walladina gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu ñiy def assaalihaati farata yi ak naafila yi ulaika ñooñu ashaabul jannati ñooy waa aljana hum ñoom xaaliduuna way sax lañ dàkk fiiha sa aljana ja buur ne wa fàttalikul is aqas naa ba ñu jàppee
misaaqa bani israila kóllëreeg banu israila lu leen yàlla wax mu ne leen laa taabuduuna bu leen jaamu illa allah ku dul yàlla dégg nga laa taabuduuna illa allah loolu la leen yàlla wax bu leen jaamu kenn ku dul yàlla wa bil walidayni foofu la mu ne nag ne wa ihsaanan na ngeen rafetal ak rafetal bil walidayni ci seen ñaari wayjur kon ndeke lañ waxoon ñee rek lañ ñu wax wa zil qurba ak jege ñaale yi na ngeen rafetal jëm si ñoom wala yataama ak jirim yi jirim mooy ku way juróom génn àdduna way juróom wu góor moo génn àdduna te fekk majeur a gudd kooku la ñuy tuddee jirim wala yataama wal masaakin yi ak miskin yi yàlla ne waqulu na ngeen wax li naa si ñeel nit ñi xusnaan lu rafet gis nga diina lislaam ni ko yàlla tëralee sellul aaya bu baax bam ne bu leen jaamu ku dul yàlla dafa wax ne na ngeen rafetal jëm ci seen ñaari wayjur rafetal ci seen i dëkkandoor rafetal ci jirim yi rafetal ci ñi nga xam ne amuñu dara dégg su ngeen demee bay wax ngeen wax ju rafet mu soog a wax na ngeen taxawal julli waaw kon tey ab julit dafa am yoo xam dana ko waxaat ci kanam laysal birru buñ fa yeggee an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib waaw walakin al birra man amana mu ne wa aqimu na ngeen taxawal nag asalaata julli ndax li mu bëgg wax mooy jikko yii yëpp soo ko baxut soo demee julli ji su boobaa julli ga du am njëriñ parce que yow sa waajur yi la nga war a def ci ñoom defoo ko ci ñoom tey dëkkandoor foo toll yaa ngi leen di lor miskin yi doo leen dimbale jirim yi suñ la dencee seen alal nga lekk ko lii yëpp nga di ko def soog a dem di julli ji julli ga pour mu baax du yomb moo tax mu ne yii yëpp na nga ci taxaw balaa ngaa dem di julli ji waaw ndax ci suba ba léegi yaa ngi nekk ak say dëkkandoor te xel ba bàyyi xel ba bu leen lor su paree nag wa aqimu salaam ngeen taxawal julli wa atu ngeen joxe azakata asaka li yëpp waxoon nañ leen ko suma tawallaytum topp ngeen dëddu illa qalilan ba mu nees ñu tuuti minkum si yéen wa antum yéen mu'riduna ngeen di dëdd buur nee na wa is aqasna fàttalikul ba ñu jàppee miisaaxakum seen kóllëre ne laa tasfikuuna bu leen tuur dimaakum seen deret mu ne fàttalikul ba ma leen waxee ne bu leen tuur seen deret wala tuxrijuuna bu leen génnee anfusakum seen bopp min diyaarikum xam nga nit bu tuuree deretu mbokkam rek mooy tuur na deretam waaw boo génnee sa mbokk julit génnee nga sa bopp moo tax yàlla ne bu leen génnee seen bopp ci seen kër yi suma aqrartum topp yéen yahudi yi saxaloon ngeen lii wa antum yéen tashhaduuna ngeen di ko seede suma antum topp yéen haula yéen gaa ñi lay wax ak taqtuluuna yéen a ngi rey anfusakum seen bopp wa tuxrijuuna ngeen di génne fariqan kuréel minkum si yéen min diyaarihim si seen kër yi tazaharuuna yéen a ngi dimbalante alayhim si ñoom bil ismi ngeen teg ko si bàkkaar wala xudduwaani ak noonu mu ne wa in yatukum bu leen dikkee usaara ay jar-jar tof duhum ngeen di leen jot dégg nga wala nga ne tufaaduhum ñaar yëpp ñëw na wa huwa loola muharramun lu ñu xaraamal la alaykum si yéen ixraajuhum seen génne leen wa tuxrijuuna yéen wala foofu la yàlla ne afa tuminuuna ndax da ngeen di gëm bi baadil kitaabi leen si téere yi wa takfuruuna ngeen di weddi bi baadin sa leneen la lii de waa Sénégal lay waxat luñ indi ci diine ji bu la arrangé rek nga dem seeti bu la arrangé wul rek nga seeti keneen ku wax lu bokkut ak loola nga ànd ak moom déedéet diine du doxee noonu diine daal bu samaan wa taa rek la waaw bu naqadee nga téye bu neexee tam nga téye rek moo tax mu ne afa tuminuuna ndax da ngeen di gëm bi baadil kitaabi lenn sa téere ba wa takfuruuna ngeen di weddi bi baadin sa leneen la fa ma jazaa'u man déet fayu ki nga xam ne yafxalu mu ngi def zalika lii ma wax leen minkum si yéen illa xisyun lu dul ak gàcce la koy dikkale yowmal qiyaam illa xisyun lu dul gàcce la koy dikke mu ne wa yawmal qiyaamati keroog yawmal qiyaam yuradduuna def na leen di delloo ilaa asaddi la xasaabi jëm si tar ji mbugal wa man laahu déet yàlla bi xaafilin muy aji yëgadi amma taamaluuna si li ngeen di def ulaika ñii allazina mooy ñi nga xam ne istaraw jëndee nañ alxayaata dund adduniyaa gu gaaw a jeex gi luñ ko jëndee bil axira ñi nga xam ne dañoo jël seen alaxira jëndee ko àdduna su boobaa ñoom duñu am dara
lu dul àdduna kese la ñuy am bu ëllëgee yawmal qiyaam wa maa lahum min xalaaqin duñ fa am dara dégg duñ fa am dara mu ne falaa dégg foofu la falaa yuxaffaf defut oyofal xanhum si ñoom alxazaabu mbugal ma wala hum déet ñoom yunsaruuna defu leen dimbale yàlla ne wala xat sa dëgg-dëgg aatay naa joxoon naa Muusa yenent yàlla Muusa alkitaaba téere ba wa qaffay naa tofal naa min ba'dihi si ginnaawum bir rusuli ay yeneen gis nga nag boo seetluwut alquran di seetlu xissa l'islam yi da ngay yaakaar ne Muusa bi mu fi jógee rek Isa moo ñëw Seydina Muhammad ñëw waaye ginnaaw yenent yàlla Muusa li fi ñëw si ay yenent ñu bëri lañ Isa soog a ñëw ginnaaw Isa nag yenent yàlla Muhammad moo si ñëw waaye ginnaaw Muusa ba Isa di ñëwee ay yenent yu bëri moom sax la yàlla wax fii tu waxaat ne ko feneen ba sa surtout Baqara sa côté jeexantal ba alam tara ilal mala'i min ba'di Muusa dégg nga isqaal lahum nabiyuhum gis nga min ba'di Muusa isqaal lahum nabiyuhum te nabiyu boobu mu ngi tuddoon Samuel kon tey am na yenent yu bëri yoo xam ne yàlla yónnee na leen waaye ginnaaw yenent yàlla Muusa waaw Daawuda ñoo ñëpp si ginnaaw Muusa lañ yenent yu bëri si ginnaaw Muusa lañ jaar waaye nag booy xool xissa l'islam yi buñ tuddaa tawraat tudd injil tudd quran rek da ngay jàpp ne yenent yàlla Muusa moo fi jógee rek Isa ñëw kii ñëw déedéet waaye yenent yu bëri jaar nañ dégg moo tax yàlla ne joxoon naa Muusa téere mu ne waqafay naa tofal naa min baadihi ginnaawam bir rusuli si ay yenent yu bëri wa atay naa joxoon naa Isa ibn Maryam bil albayinaat lay wu leen nañ muy ay kéemtaan wa ayyadahu dëgërale woon naa ko bi ruhul qudusi si Jibril dëgërale woon naa ko lépp lu mu bëgg a wax rek yàlla defal ko kàttan googu yàlla ne waaw afa kullama jaakum ndax lépp loo xam ne dikkee na leen ko rasulun yenente bi ma la tahwa loo xam ne neexut anfusukum seen bopp istakbartum ngeen rëy rëy ndax yéen su ngeen toogee ba yenente indi leen dara arrangé wul leen rek ngeen rëy rëylu istakbartum fa fariqan kuréel kazabtum weddi ngeen am na kuréel goo xam ne da ngeen leen a weddi ku mel ni yenent yàlla Isa wa fariq am na beneen kuréel boo xam ne taqtuluuna da ngeen leen rey ku mel ni Zakariya ay Yaxya yëpp ay yenente la ñoo xam ne dañ leen a rey wa qaalu ñi ngay wax naan qulubuna suñu xol yi xulfun ak muuraay moo si nekk dégg nga dégg nga yàlla ne bal li fi nekk du loolu de laanahumullahu yàlla moo leen soril ak yërmaneem bi kufrihim ci sababu weddi ga ñu weddi fa qalilan lu tuuti lool maa yuminuuna mooy li ñu gëm fa qalilan maa yuminuun mu ne wala ma jaahum bam leen dikkee kitaabun téere min hindillahi bu jógee ci yàlla musaddiqun muy dëggal lima maahum la ànd ak ñoom te lan la doon dëggal mooy tawraat ba alquran ñëwee di dëggal tawraat wa kaanu nekkoon nañ min qablu li njëkk alquran di ñëw yastaftihuuna daan leeral di ubbee alal lazina si ñi nga xam ne kafaru weddi nañ bu njëkk dañ daan wax naan am na téere bu war a ñëw ginnaaw dégg nga tawraat ginnaaw injil am na téere bu war a ñëw danañ ko daan waxtaanee lu bari waaye nag ba mu ñëwee ba ñu xam ko falamma jaahum ba mu leen dikkee maa arafu la ñu xamoon ci seen téere ya ne leen lii téere bi bu ñëwee nii la melokaanam di mel yenente bi bu ñëwee nii lay mel dégg nag kafaru bihi ñu weddi ko moo tax seen mbugal yi di métti ndax dañoo weddi ginnaaw ba ñu xamee waaw weddi ginnaaw ba ñu xamee fa laxnatullahi suri lag yàlla yërmande alal kaafirina war na yéeféeri bi sama bon na li nga xam ne istaraw jëndee nañ bii si loola anfusahum seen bopp dégg nga lan lañ jëndee seen bopp mooy an yakfuru ñu weddi bi ma anzalallahu li yàlla wàccee lu tax mu ne baax yan ngir beew li tax mu ne beew mooy dañoo dem ba xam ba pare soogu weddi kon baax yan la am na ñoo xam ne dañuy weddi ndax ñàkk a xam waaye weddi ginnaaw ba nga xamee boobu moo gën a bon waaw baax yan bañ bax yéen ngir beew bañ ak bañ an yunazala ba wàccee allahu yàlla min fadlihi sa ngëneelam te mu namm si waxyu gi yàlla di ko wàccee ala man yashaaw ku ko neex min ibaadihi si jaamam bi mu ne fa baa u dellu nañ bi xadabin si sànji mooy mer dégg nga ala xadabin bu tegeewaat si kaw mer walil kaafirina ñeel na yéeféer yi azabun bugal dégg nga muhiinun bu leen di doyral
buur ne wa iza qila ne waxeef na lahum ñee leen ne aminu gëm leen bima anzalallahu li yàlla wàccee xaalu ñi ngay wax naan nu'minu danañu gëm bima unsila la wàcceef na ko alayna si ñun wa yakfuruna ñuy weddi bima waraahu li nekk si ginnaaw loolu wa huwa loola alxaqu mooy dëgg musaddiqan muy dëggal lima mahahum li ànd ak ñoom xul waxal ne fa lima taxtuluuna lu tax ngeen di rey anbiya allahi yenente yàlla yi min qablu li njëkk in kuntum bu ngeen nekkee mu'minin di gëm yàlla lan moo tax yenente yi fi jaaroon ngeen reyoon leen su fekkee li ngeen wax dëgg la xanaa xamule ne yéen wala qad jaakum dikkee woon na leen Muusa bil bayyinaati si lay wu leer nañ la leen Muusa indiloon te danañ ko nettali bu ñu yeggee sa qissa ba sa suratul Araf insha allah suma taqatum topp ngeen jël al hijla kuy wa min ba'dihi ginnaaw loolu wa antum te yéen zaalimuuna ngeen di way tooñ wa isaaxas naa fàttalikul ba ngeen jëlee miisaaxakum seen kóllëre ba ñu kóllërante yéen wa rafaanaa ñu yëkkati fawqakum seen kaw ak tuura montagne ba te daal noonu waxoon leen ne xuzu ma aataynaakum loolu mooy lan bi yàlla indee tawraat jox leen ko ñoom itam ñu bañ yàlla jël xeer wa yëkkati ko mu tiim leen mu ne leen jël leen ko mbaa ngeen dee ñi dal di jël di moo tax yàlla ne xuzu jël leen ma aataynaakum li leen jox bi quwwatin ànd ak farlu wasmahu dégg leen liñ leen di wax xaalu ñu ne sami'na dégg nañ waaye wa asayna mooy nañ dégg nañ ko waaye duñ ko jëfee waaw sami'na wa asayna te waroon a wax sami'na wa ataana ñu ne sami'na wa asayna mu ne wa ushribu nandaleef nañ fi qulubihim seen xol yi alxijla kuy wa mooy yëkk wa bi kufrihim si sababug weddi ga ñu weddi xul waxal ne bi sama bon na li nga xam ne ya'murukum mu ngi leen di digal bii sa loola imaanukum seen gëm yi in kuntum dem nekk ngeen mu'minina di gëm xul waxal yow Muhammad ñeel yahuud yi ne in kaanat bu nekkee lëkkum ñeel leen addaaru kër ga al axiratu gu mujj ga xenda lay fi yàlla xaalisatan bi sell min duni naasi walit nit ñi xam nga ñoom dañoo waxoon ne lan yadxulal jannata illa man kaana huudan aw nasaara ñu ne yahud ak nasaraan rek ñooy dugg aljana keneen du dugg aljana yàlla ne waaw léegi su fekkee li ngeen wax dëgg la yéen rek kay dugg aljana ñaan leen yàlla mu rey leen léegi ngeen dem aljana waaw fatamannawul mawta in kuntum sadiqin su fekkee ne wax ngeen dëgg kay léegi mébét leen dee su ngeen mébétee dee yàlla rey leen su boobaa nag danañ xam ne li ngeen di wax dégg mu ngi doon kon xul waxal ne in kaanat bu nekkee lëkkum ñee leen daaru kër ga al axiratu gu mujj ga su fekkee ne nekk na xendallaay si yàlla xaalisatan nekk lu ñuy jagal lu ñuy sellal jagleel ko yéen min duni naasi walis nit ñi fa tamannaw na ngeen mébét al mawta dee in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di wax dëgg yàlla ne soo leen waxee lool wala yatamannawhu abadan wala yatamannawhu duñu ko mébét abadan ba faw lu tax bi ma qaddamat la jiital na ko aydihim seen loxo ya si lu bon wallahu yàlla alimun aji xam la bi zalimina si tooñkat yi yàlla nee na soo leen waxee loolu wala tajidannahum da nga leen fekk axrasa naasi ñoo gën a xir si nit ñi xalaa xayaatin si dund képp koo xam ne moo la dàq mooy yàlla moo la gën a bëgg a dund ndax xam na ne bu dee rek la mu fay fekk mina la si ne si gaañoo nga xam ne ashraku bokkaale nag ñoom dégg nga ñoom de yawaddu dana ngéeju dana bëgg ahaduhum kenn si ñoom law yu xamaru suñ ko dundaloon alfa sanatin junneyaat waaw da nga leen fekk ñiy mébét dund ba bëgg a dund junneyaat yàlla ne wa maa huwa déet moom bi mu sax si xiixi ñu koy suril min al azabi si mbugali an yu xamara bu dundoon wala bu dundoon junneyaat yi wallahu yàlla bi ma taamaluuna si lépp la ngeen di def basirun aji xam la ko yàlla xam na lépp lu ngeen mën a def léegi nag biñ paree bañ demee ba amatuñ benn pexe ñu ne ko waaw Muhammad li ma lay laaj mooy téere bi ngay wax ne yow ñëw na si yow léegi yow kan moo koy indi si yow ndax ñun ak yow ñooy bokk di fanaan ci dëkk bi mu ne Jibril moo koy indi si man ñu ne ko Jibril suñ noonu la ndax dëkk bu yàlla mos a alag Jibril lay yebal ne ko boo demee nga alagal ma dëkk ba te ñun suñuy maam yépp ñi si ëpp dañ leen alagoon kon Jibril suñu noonu la yàlla ne bu fekkee ne Jibril seen noonu la kon yàlla dana nekkaale seen noonu waaw xul waxal ne man kaana ku nekk
addu wan di noono li jibrila fa innahu naka moom jibril nazzalahu moo koy wàccee ala qalbika si sa xol bi iznillahi si digalu yàlla musaddiqan muy dëggal lima bayna yadi la ko jiite woon wa hudan mu nekk njub wa bushra muy bégal lil muminina ñi gëm man kaana ku nekk addu wan di noono lillahi dégg nga lillahi ñeel yàlla wa malaikatihi ak malaakaam ya wa rusulihi ak yenentaam ya wa jibrila ak jibril wa mikala ak mikail fa inna laa naka yàlla adduwun aji fay la ak noneel lil kaafirina ñeel yéeféeri ndax yàlla du noonoo kenn daf leen di fay seen ak noonoo ndax noonoo day mel ni dafa am lu ne ci nit ki tam mënoo ko faj mënoo ci dara te yàlla lépp la mën a faj moo tax boo ko noonoo day bàyyi ba fay jot rek mu fay la sa noonoo moo tax yàlla aji fay noonoo la ñeel yéeféeri mu ne wala qad arsalnaa wàcce woon nañ ilayka jëm si yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayatin ay aaya yoo xam ne bayyinatin yu leer lañ waaye wa maa yakfuru du weddi bi haata aaya yooyu illa al fasiquuna lu dul ñee gën a topp awa kullama hahadu ndax ñoom saa yu ñu kóllërante hahdan ak kóllëre nabasahu sànni ko fariqun kuréel minhum si ñoom dégg yàlla ne bal li fi nekk aksaruhum li ëpp si ñoom de laa yuminuuna du ñu gëm téere bi wala ma jaahum bam leen dikkee rasulun ndaw min hindillahi jógee si yàlla te mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee musaddiqun muy aji dëggal lima maahum la àndoon ak ñoom ba loola ñëwee nag nabasa sànni na fariqun kuréel min allazina si ñi nga xam ne utu joxeef nañ leen alkitaaba téere ñoom ñoo sànni dégg sànni nañ ko ka annahum ba mel ni ñoom laa ya'lamuna xamuñu luñ leen indil te xam nañ ne lii dëgg la bu jógee si yàlla ñoom luñ topp wa taboo topp nañ maatatlu la dana ko jàng ak shayaatinu saytaan yi ala mulki Souleymane ci nguuru Souleymane mu ne nag wa maa kafara weddiwut Souleymanu walakin waaye shayaatinu saytaan yi kafaru weddi nañ amul lu bëgg a leeral fii yonent yàlla Souleymane dafa nekkoon koo xam ne ku amoon xam-xam la waaye ku yàlla mayoon la muy liggéeyloo jinne yi léegi si jamonoom nag dafa bëri ay mbir yoo xam ne nii mbiru njaber la yoo xam ne jinne yi dañ ko doon def di koy njaberee nit ñi léegi nag Souleymane nangu ko si ñoom si pegg séesam bi fi mu nekk mu koy toog fala gas suul ko fa léegi nag bi nga xamee ne Souleymane dem na ba génn àdduna comme ni nga koy jàngee surtout saba falamma qarra da nga nu nga ko waxee tabayyanatil jinnu an law kaanu ya'lamuuna al-ghayba ma labisu fil azab dégg kon tey bi nga xamee ne yonent yàlla Souleymane génn àdduna léegi nag nit ñi commencé di njëkkalante fa Souleymane suuloon loola ñi dem jël ko commencé di ko utiliser nag ñu naan lii si Souleymane la jógee lii Souleymane la jógee ñi jël ko nag di ko utiliser di ko njaberee yàlla ne déedéet wa maa kafara Souleymane gis nga waxul ne Souleymane njaberut de dafa wax ne Souleymane weddiwut yàlla parce que dafa bëgg a wax ne képp ku njaber rek da ngaa weddi yàlla waaw fa kullu man sahara faqad kafara wa kullu man kafara faqad sahara kon képp koo xam ne nii da ngaa njaber rek dañ lay jàppee ne yow da nga weddi yàlla moo tax yàlla bi muy wax ne dañoo topp maa tatlu shayatin yi ala mulki Souleymane te shayatin yooyu mooy jinne yi ala mulki Souleymane mu soog a wax ne wa maa kafara Souleymanu walakin shayatina kafaru kon mu wane ne Souleymane njaberutoon ndax su njaberoon day weddi yàlla waaye seytaan yi mooy jinne yi ñoo doon njaber ba Souleymane nangu woon njaber yi suul ko ba mu génnee àdduna nit ñi njëkkalante ko commencé di ko jëfee dégg walakin moo tax mu ne wa maa kafara weddiwut Souleymanu walakin waaye ashayatinu jinne yi kafaru ñoo weddi ndax ñoom gis nga yuallimuuna ñoo daan xamal annaasa nit ñi asihra njabar mu ne ak lan mu ne wa maa unzila ak li nga xam ne wàccee nañ ko xalal malakayni am ñu wax xalal malikayni su fekkee malakun la mooy malaaka su fekkee malikun la nag mooy buur dégg nga malik dégg nga xalal malakayni si ñaari malaaka léegi nag bu fekkee dañoo wax ne ñaari malaaka lañ ko wàccee woon loolu mën naa nekk donte lu bon la ñuy jàngale waaye lii wax ne mën naa nekk malaaka mooy dañ la koy jàngal ba pare ne la falaa tax pour bul weddi xam nga nit ki da nga koy jàngal si misaal ma jox la misaal tey nit ki dañ koy jàngal njaalo waaye taxut njaalo baax da nga ko koy jàngal ba mu xam lan mooy njaalo nga ne ko nag waaye bu ko def soo ko defee da ngay am bàkkaar kon nag mu ne wa maa unsila ala al malakayni
mu ne bi baabil dégg buñ ne malak rek mooy malakul mawti waaye buñ ne malik nag malikul mooy buur am na nag ñu jàng xalal malakay ni am ñu jàng xalal malikay ni su fekkee malikay ni la ñaari buur la woon bu fekkee malakay ni la ñaari malakay ni nag moo gën a siif ay malaka la yu fa yàlla yónni woon ñu ñëw ndax dëkk bu fekkee dañoo nekk di def dara gis nga yenent bi lu tax ñu yox ko alxuraan dafa ñëw fekk waa dëkk ba bëgg wëy mu indil leen loo xam ne moo gën a yéeme la ñuy wëy pour maanaam ñi mën a bàyyi loola ñëw si lii léegi nag kii itam da leen di indil njaber gi wan leen koo pare ne leen nag bu leen weddi su ngeen ko defee da ngeen di weddi yàlla ndax tey jaadu na ak njaber soo ko xamee nga xamal ko sa njaboot ba ñu xam ko ngeen leen gis ngeen ko nii lañ koy defee bu leen ci kenn nax waaye nag bu leen ko def su ngeen ko defee da ngeen di weddi yàlla ndax képp ko njabar da ngay weddi yàlla dégg moo tax mu ne ak li nga xam ne dañ koo wàccee alal malakay ni si ñaari malaka yi bi baabila ci dëkk bu ñuy wax baabil mooy kan mu ne haaruta la ak maarut waaw dégg léegi nag am na ñoo xam ne dañoo wax rek ay nit lañu woon ku mel ni ibnu abbas nee na huma saaxiraani ñoom ñaari njabar la ñoo xam ne kaana yuallimaana si'ra dañ daan xamal nit ñi li nga xam ne mooy njabar waxiila am na ñu ne malakaani la unzila yàlla moo leen wàccee li taalimi ngir jàngale ko ibtilaan ngir natt goo xam ne min allah yi jógee ci yàlla gis nga li ñaari wax yooyu moo ci nekk ibnu abbas moom nee na ñaari nit la woon ñoo xam ne ay njabarkat la ñu am kon moom moo ànd ak ñi wax ne xalal malikay ni la am na ñeneen nag ñu ne ñaari malaaka la yoo xam ne dañoo ñëwoon pour jàngal nit ñi xamal leen koo pare ne leen bu leen ko def waaw xalaa kulli bu mu si mën a am rek ay borom xam-xam ñoo ko wax dégg falaata ko fa yata'allamuna danañ jàng minhuma si ñoom ñaar ñooñu maa yufarriquna lu ñuy teqalee baynal mar'i diggante soxna wa zawjatihi dégg nga diggante góor wa zawjatihi ak soxnaam waaye yàlla ne wa maa hum den ñoom bi darrina ñi mën a lor dégg nga duñu mën a lor bihi sa njabar googa min ahadin kenn illa bi iznillahi lu ndigalu yàlla waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla doon ko wax naan qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkalin yàlla nee na waxal yow Muhammad ne man lu yàlla dogalut si man du am est-ce que nit ñi gëm nañ lool mu deel waxaat ne alladina qala lahum annaasu inna annaasu qad jamahu lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu hasbuna allah wa nihmal wakil kon atawakkulu ala allah moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na falaw tawakkaltum ala allahi xaqa tawakkuli la razaqakum kama yarsuqu tuyur taxdu ximaatan wa taruhu bitaanan mu ne su ngeen wéeru woon ci yàlla dëgg-dëgg wéeru dañ leen wërsëgal comme ni muy wërsëgalee picc yi ndax picc yi gis nga waxul dañuy xëy tëdd seen néeg de taxdu ximaatan dañuy xëy di wuti amuñu dara waaye bu ñuy dellu seen biir fees waaye waxul ne taw wéeru leen ci yàlla dem tëdd seen i néeg loolu du tawakkulu ala allah de tawakkulu ala allah taxdu ximaatan wa taruhu bitaanan dañuy xëy duñu am dara ne wëri bu ñuy wàññeeku ngoon seen biir fees kon nag loolu mooy tawakkulu ala allah boo wéeroo ci yàlla da ngay jug nga wuti yàlla fekk la foofa jox la dégg